wala man wala mu ko ko wala mu ko ni sa do ni ko jure wala mu ko ni sa wala mu ba ko wala ko ya ma ko ko do wala mu ko ni ko sa de ta ko ni ko tey ñu ngi war a tàmbalee ci wadkuru ni'matallahi alaykum wa mithaqahu alladi waasaqakum bih إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور suñu borom subhanahu wa taala mi ngi wax naan na ngeen fàttaliku xéewlu yàlla gi nga xam ne moom la def ci yéen wadkuru na ngeen fàttaliku ni'matallahi xéewalu yàlla yi ndax neewoon naa la su fekkee ne am mufrad dañ koo laaf dafay jëriñ li nga xam ne mooy ak umum kon bul jàpp ne genn xéewalug yàlla la suñ borom bëgg nga fàttaliku ko waaye mboolem xéewali yi nga xam ne suñ borom daf ko defal jaam bi rek jaam bi da war na koy fàttaliku bu baax la gën a rëy ci fàttaliku xéewalug yàlla nag mooy delloowaat yàlla ndikkal ci jaamu ko te bañ koo muñ wadkuru ni'matallahi alaykum boroom xam-xam yi tafsir yi dañoo wuute ci baatu ni'matullahi jooju maanaam mooy lan am nañu wax ne mooy lislaam yi nga xam ni moom la leen yàlla baax ngeen doon ay jullit ndax xam ngeen ne képp koo xam ne suñu boroom dafa leeral xolam ba mu jël lislaam na ko wóor ne am na leer bu bàyyi ko ci yàlla afaman sharaha allahu sadrahu lil islaami fa huwa ala nuurin min rabbi fa man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam képp koo xam ne yàlla daf ko bëgg a gindi day leeral xolam ba mën a jàppal islam waaye képp koo xam ne yàlla itam daf ko bëgg a réeral day def xol bi mu xat lool xat-xatin woo xam day mel ne daa bëgg a yéeg asamaan wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayiqan harija ka annama yas'adu fi sama te loolu ci xam-xam bu bees bii dem na ba yéeg ne ndekete yéeg asamaan boobu yàlla di nuróole ak ki nga xam ne yàlla daa bëgg a da ko bëgg a réeral maanaam nit ki ci yéeg oxygène bi da koy manqué xam ngeen ne yëgoon ngeen ne bu ngeen di nooyee da ngeen di nooy li ñuy wax oxygène maanaam su ma nooyee man li may nooyee oxygène la maanaam lu baaxut la tey bu yàlla defoon ñu jël ay appareil te ko ci jaww ji ba nga gis da ngay nooyi dañ lay wax ne la maanaam buñ jëloon ay appareil te ko ci jaww ji da ngay gis jaww ji day mel ne garage su oto day ñuul kub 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 nit ñi li ñuy nooyi loolu baaxut maanaam li ñuy nooyi baaxut su ko defee da ngaa war a amaat leneen loo jëlaat nga dugalaat ko loo xam ne fii moo lay jëriñ ci sa biir léegi su fekkee ne doomu aadama day yéeg ci asamaan si lu mu gën di yéeg di gën di ñàkk oxygène day dem ba jëmi jamono day dem ba yàgg mu fat dutu mën a wér moo tax ngeen gis ñi dem ci weer yi dañuy am lu ñu yóbbaale loo xam ne si la ñu noonu ala kulli xaalin ci yàlla bëgg a réeral day xatal xolam ba nga xam ne day mel waa ji yéeg asamaan li nga xam ne noonu lay dem ba fat kon am na ñu wax ne ci biir borom xam-xam yi tafsir yi wazkuru ni'matallahi alaykum mooy lislaam xéewal jëleen suñu borom subhanahu wa taala defal na ngeen ko fàttaliku te sant ko ci ak wa mithaqahu alladi waasaqakum bihi mithaqahu mooy kóllëreem ga moom yàlla subhanahu wa taala alladi kóllëreem goo gi nga xam ne waasaqakum dafa kóllëranteeg yéen bihi ak moom bihi ci moom maanaam kóllëreeg yàlla gi nga xam ne dafa kóllëranteeg yéen jullit ñi ak kóllëre googu yi am nañu wax ne kóllëre googu mooy li yàlla jëloon ci aadama wa id axada rabbuka min bani aadama min zuhurihim durriyatihim wa ashhadum ala anfusihim alastu bi rabbikum joojee nga xam ne suñu borom daal kóllërante woon ak jaam bu nekk ci xamal ko ne ko ndax duma sa borom te jaam yëpp saxaloon ne ah kay yaay suñu borom xaalu bala kóllëre googee am na ci biir mu fassiru ni ñoo xam ne dañoo wax ne mooy gi yàlla di junj fii ni ngeen fàttaliku ne kenn ku nekk ci yéen aadama ma nga xam ne mooy sa maam jëloon nañ ci moom ak kóllëre gu mag a mag te mooy boo ñëwee fii ci àddina nga wéetal borom bi subhanahu wa taala bañ koo jaxase ak dara kon wa mithaqahu alladi waasaqakum bihi
ci biir mufassiruun yi am nañ wax ne misaaq boobu mooy kóllëre googi yàlla jëloon ci aadam muy wa id axada rabbuka min bani aadam moo tax Mujaahid di wax ne nahnu wa in lam nazkuruhu faqad axbarana allahu bihi yow mënoo laytoo ne kóllëre googi kat ba ko yàlla jël ci aadama man yëgu ma ko waaye bu fekkee ne ba ko yàlla di jël ci aadama yëgoo ko itam yàlla moom xibaar na la ko fii nga gis ko yàlla xibaar na la ci alquran ne la sa maam jëloon naa ci moom kóllëre ak njabootam ci ne ndax duma seen borom ñëpp maaso woon ci ne balaa kon aw lay moom nekkatu fi mooy bu fekkee ne maanaa tudduñu fàttaliwuñ ko itam yàlla moom xibaar na ko am nañu wax ne xitaab bi yahudi ñoo ko moome wazkuru ni'matallahi alaykum wa misaaqahu alladi waasaqakum bihi nee nañ ahdu boobu mooy li yàlla jëloon ci ñoom ci tawraat ne leen da ngeen di dëggale yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yàlla jël gim jëloon kóllëre ci yahudi ci biir tawraat ne leen da ngeen dëggale yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba ñoom ñëpp dëppoo ci ne bu yonente bi alayhi salaatu wasalaam ñëwee ñu dëggal ko te bi fi yonente bi alayhi salaatu wasalaam ñëwee ñu weddi ko kóllëre googee la suñu borom bi wax misaaqu alladi waasaqakum bihi loolu ci biir mufassiru ni am nañu ko ci wax waaye man ngaa wane jumhurul mufassirin min as-salafi wa man ba'dahum boolem borom xam-xam yi tafsir ñi ci gën a bëri ak ñu ñëw ci seen ginnaaw dañoo wax ne ahdu bi mooy bi yàlla bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëloon ci kaw sahaaba yi keroog ba muy jaayanteeg ñoom ci laylatul aqaba keroog ba muy jaayanteeg ñoom ci laylatul aqaba kóllëre gam jëloon ci ñoom mooy kóllëre gi mu junj xam ngeen ne booba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jaayante woon sahaaba yi ala sam'i wa taa mooy su waxee ne yàlla nee na ñu diglu ko bu baax su noppee ca wax ja ñu topp waaye itam ñu jaayanteeg moom ci buñ nekkee ci cawarte ak buñ nekkee ci ak force suñu borom subhanahu wa taala jël misaaq boogee muy kóllëre googee laaf ko ci boppam di wax ne wa misaaqahu ak kóllëreem nga moom yàlla alladi kóllëre ga nga xam ne waasaxakum dafa kóllëranteeg yéen bii ak moom mu laaf ko ci boppam ngir ne loola ba muy am ci ndigalul yàlla la woon maanaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy jël ci sahaaba ya bay'a googee ak lam ca fàttonte lépp ci ndigalul yàlla la bàyyi ko moo tax wa misaaqahu jooju suñu borom mën koo delluwaat ci boppam loolu jumhuurul mufassirin loolu lañu wax iz qultum sami'na wa ata'na jamono ba nga xamee ne yéen a ngay wax naan sami'na nun day dégg nañ waaye wa ata'na nun day topp nañ loolu mi ngi delluwaat ci waasaqakum bi iz qultum maanaam kóllëre gi yàlla jëloon ci yéen te mooy ba ngeen di wax naan sami'na nun day dégg nañ li nga wax yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wa ata'na topp nañ itam fas yéene nañ koo jëfe loolu na ngeen ko bàyyi xel bu baax te xam ne nag ku jël ci yàlla kóllëre bis dana ñëw ñu laaj la ko wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'uula wattaqullaha te ngeen ragal yàlla ci jëfe mbooleem ay ndigalam wattaqullaha na ngeen ragal yàlla ci bàyyi mbooleem ay teram ndax kat yàlla borom bi subhanahu wa taala xam na jëmmi xol yi la ca biir inna allaha alimun bi zaati sudur yàlla borom bi subhanahu wa taala jëmmi xolub doomu aadama la ca biir ak lam cay xalaat ak lépp borom bi subhanahu wa taala xam na boo gisee borom bi subhanahu wa taala wax zaatu sudur mooy li xol bi nëbbu ndax xol bi lim nëbbu mooy nit lu mu def lu nekk bay boo nga xam ne xol bee ko dik yonente bi sallallahu alayhi wa sallam neewoon na jëmmi doomu aadama am na lu mu ci nekk woo xam ne bu baaxee léppam baax bu bonee léppam bon nee na mooy ab xol jëmmi xol xam ngeen ne yàlla ci boppam xam na mboolem doomu aadama ji léppam xam na ko waaye nag lay kondir jëmu ja loolee la suñ borom subhanahu wa taala wax ne xam na ko xam nga fi nga xam ne ci la lépp di bàyyi ko su fekkee ne foofa xam nañ la fa nekk rek su boobaa day daal di nekk loo xam ne fii jaam bi dara mënu suta nëbbu yàlla subhanahu wa taala wa taqullah inna allaha alayhi dalik lu ay yooyu damay wax ne bokk na ci ay yi nga xam ne yu mat a wat ndiku la yu mat a bàyyi xel la lu mel ne naan na ngeen xam ne yàlla nga xam li ngeen di jëfal na ngeen di xam yàlla nga xam li ci seen xol ak loolu lépp jaam bi war na ko bàyyi xel bu baax a baax ba jëmmi xolam muy def kem kàttanam ngir mën mu gën a mën a sell borom bi tekki ne yaa ayyuha alladina amanu kunu qawamina lillah shuhadaa bil qist yéen ñi nga xam ne melokaanu ngëman ci yéen
kunu na ngeen nekk qawwaamiina di way taxawal lillah di taxawal yàlla ci barab yëpp maanaa firi woon nañ baatub qawwaamiin mooy digal nañ leen su ngeen mën a taxaw ngeen taxawal fa yàlla kunu qawwaamiina lillah xam nga nit ki mën naa taxaw barab boo xam ne fii boppam la fa taxawal wala intérêt bu jëm si ci boppam la fa taxawal waaye kunu qawwaamiina lillah mooy na ngeen di taxaw tey taxawal yàlla subhanahu wa taala te itam nag bu ngeen di seede ngeen seede ak maandu shuhadaa bil qist na ngeen seede ak maandu waaye bu leen seede loo xam ne aw nar la wala ngeen seede loo xam ne du ak maandu seede loo xam ne ak jàng la loolu na ngeen ko wattani bu baax ni ngeen di seede ak maandu moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn waaye daa ñëw ci moom di ko xamal ne ko sama doom ya dama leen am lu ma leen may mu ne ko ndax sa doom yëpp nga may mu ne ko kenn laa ko ci may mu ne ko kon bul ma seedeel man du ma seede ak jéng man du ma seede ak jéng demal nga seedeloo ko keneen waaye man kenn du ma seedeloo jéng fekk ci biiru njabootam booba daa am lu mu ca doon maye waroon a yemale njaboot gi yëpp waaye defu ko bi mu ñëwee di ko wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi ne ko mbaa loolee ngay maye sa njaboot yëpp nga bokk kenn ku ne am ca mu ne ko déedéet mu ne ko kon man du ma seede ak jéng koy itam yow julli bi fépp foo taxaw bul fa seede li nga xam ne te muy ak jéng waaye na nga fa seede ak maandu wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala an la ta'dilu wala yajrimannakum rikk bu mu leen yan shana'aanu qawmin bañ aw nit tax ala an la ta'dilu ngeen bañ a maandu ay nit lu ngeen leen bañ bu mu tax ngeen bañ a maandu xam ngeen ne doomu aadama su bañee nit li ci gën a bëri du seere ci moom ak dëgg li ci gën a bëri bu seere dana seede ak jéng loolu nag borom bi subhanahu wa taala bëgg laa xamal ne seede si man yàlla maa ko moom ba tax ne loo bañ nit ak lu bañ nga tar bu mu tax maanaa nga bañ a maandu wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala an la ta'dilu i'dilu maandu leen huwa maandu googi kat aqrabu moo gën a jege li taqwa moo gën a jege ragal yàlla gi nga xam ne suñu borom digal na leen ko ci alquran lu ëpp benn yoon digal na leen lu bëri bëri wattaqullaha kenn daa xam ñaata yoon la ci alquran maanu googu nag moo gën a jege ak ragal yàlla xam ngeen ne xam nga waxoon ne i'dilu huwa taqwa maandu leen ndax maanu mooy ragal yàlla ndax nit ci mbir mi mu maandu ca 100% la ñëw ca dara loola daa jafe moo tax ala kulli haalin wa aqrabu li taqwa mbir moo xam nañ caa maandu bu wéet goo xam ne amul lenn lu ca laal ci wàllu jeng loolee jafe gum jafe moo tax borom bi subhanahu wa taala wax ne maandu day moo gën a jege ak ragal yàlla tegaat ci ne wattaqullah na ngeen ragal yàlla subhanahu wa taala te xam ne yàlla kat xabiirun bima taamaluun ku xam la li ngeen di jëf yéen doomu aadama yi lépp loo xam ne yéen a koy jëf suñu borom subhanahu wa taala xam na loolee te nag bu ko xamee dana ko fay xam gi doo nga doyut ndax nit ki boo ne ko li ngay def maa ngi koy xam képp du doy waaye maa ngi koy xamiinu bu ëllëgee yawmal qiyaam ci laay sukkandiku ba fay leen borom bi subhanahu wa taala nee na wa tuwaffaa kullu nafsin maa amilat wala wa tuwaffaa kullu nafsin maa kasabat bakkan bu nekk def na la jox la nga doon jëf wala la nga doon fàggu ba mat sëkk tawfiya mooy loo xam ne te duñ ca manqué dara kon nag ragal lim yàlla te xam ne yàlla mi nga xam li nga xam ne moom ngeen di jëf borom bi subhanahu wa taala teg ci ne yàlla day dig na ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla tey def ay jëf yu baax lum leen dig ci ne ñoom de danañu amoon njéggal ëllëg yawmal qiyaam waaye danañu am yool boo xam ne bu mag a magal borom bi ne waada allah yàlla ci boppam dig na ñum dig anañu alladina amanu mooy ñi nga xam ne gëm nañu yàlla ànd ak la war ci ngëm lépp def nañ ko waaye yemuñ ci gëm gi képp waaye wa amilu saalihaati dañuy jëf ay jëf yoo xam ne yu baax la ñooñee suñ boroom nee na lahum magfira ñeel na leen lan ak njéggal te njéggalu yàlla subhanahu wa taala moom la jaam bu nekk di sàkk kenn ku ne xam ne njéggalu yàlla ci la jaam yëpp di daab tabbee àjjana comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ma soon wax benn bis wax ne kenn ci yéen du dugg àjjana ci ay jëfam ñu ne ko ba ci yow ya rasulallah mu ne ba ci man xanaa bu ma yàlla mu rek njéggalam illa an yatagammadani llahu bi rahmatihi kon njéggalu yàlla gi nga xam ne mi ngi bàyyi ko ci mu jéggal la
loolee suñ borom nee na ñiy def ci yéen lu baax te gëm yàlla ci yéen ñeel na leen ak njéggal wa ajrun azimun ak yool boo xam ne yool bu màgg a màgg la kon jaam bi nga xam ne mi ngi góorgóorlu suba ak ngoon ci jëf ju baax na jàpp ne loolee muy def kat suñ borom subhanahu wa taala du ko neenal xam ngeen ne mbokk yi am na lu ñuy faral di wax loo xam ne dëgg la naam dëgg la waaye nag daa fekk ne suñ borom subhanahu wa taala doxale wut noonu masalan yàlla mënoon na ngay def ay jëf yu baax ba ëllëg yawmal qiyaam mu tàbbale ci safaan waaye loolu yàlla doxale wut noonu maanaam jëfaluma yow jaam bi lu baax yónni naa ci aw yonent nga gëstu ba xam yonent boobu la ma waxoon nga jaar ca loola ba ëllëg yawmal qiyaam suñu borom di la tàggul ajam am mooy tàbbal fa war inna la rubiyu ajra man ahsana amala nun duñ sànku nun yàlla jëfi ko rafetal am naj'alu alladina amanu wa amilu salihati kal mufsidina fil ard am naj'alu almuttaqina kal fujjar ndax dañuy def ñi nga xam ne amanu wa amilu salihat ñi nga xam ne ñoo gëm di jëf lu baax ndax nun yàlla dañ leen di def ñu mel ne kal mufsidina fil ard te buñ leen defee kal mufsidina daal mooy yóbbu leen sawar wala ndax ñun yàlla dañuy jëm ñi ragaloon yàlla def leen ñu mel ne comme ay fujjar te xam ngeen ne wa inal fujjar dafay joxe moo tax man jàppal ne loolu mënoon naa nekk waaye yàlla def am xasiba alladina ijtaraxu sayyi'aat an naj'alahum kalladina amanu wa amilu salihati sawa mahyaahum wa mamaatuhum sa'a ma yaxkumuun ñi nga xam ne dañuy fàggu ay sayyi'aat ay ñaawteef nga xam ne dañoo jàpp ne dañ leen di def ñu mel ne ñi nga xam ne maanaam dañuy jëf ay jëf yu baax seen dund yam seen dee yam mu ne déet loolu du àtte bu baax sa'a ma yaxkumuun kon ki nga xam ne ñuy góorgóorlu kem tulaayal kàttanam kay def la muy def mu di ko sell di ko defal yàlla na ko wóor ne yàlla du sànq jëfi ku koy rafetalal inna la nudii'u ajra man ahsana amala loolu lu mat a bàyyi xel la borom bi subhanahu wa taala baaxoo na benn bu tuddee ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla ak la leen di dal bu noppee teg te ña nga xam ne dañoo gëm yàlla ak la leen di xaar wala bu tuddee ñu baax ña ak la leen di xaar bu noppee teg te ña weddi yàlla ak la leen di xaar ba tey kii noonu la def dafa wax ne léeg-léeg mu safaane ko xam ngeen ne kii daa jiital ñu baax ñi ba noppi door cee teg ñi nga xam ne ñooy safaan loolu bari bari ma di ko def inna labraara la fi na'iim door wax wa innal fujjaara la fi jahiim mu tekki ne walladina kafaru ñi nga xam ne dañoo weddi seen borom ñi nga xam ne dañoo suul xéewali seen borom ndax al kufru mi ngi bàyyikoo ci baatu ak tagtiya mooy muur xam ngeen ne ab baykat def ne ko tudde al kaafir ndax day jël jiw wa sob di dugal te biir moo tax aaya ba ñu di ko firee ab baykat maanaam yujibu zurra nu aaya ba doona ci kamasali ghaythin a'jabal kuffaara nabatuhu kuffaar boobee ay baykat lañ koy tekkee ndax baatu kufru mooy suul li yàlla defoon ci yow lépp ci ay xéewal nga suul ko feeñaloo ñi nga xam ne kafaru dañoo yor melokaanu kufru muy weddi seen borom wa kazzabu waaye dañoo fenloo itam bi ayatina muy aaya alquran yi nga xam ne dafa fees dell ak lamboo dëgg lamboo ñu weddi ko wa kazzabu bi ayatina xam ngeen na am na ay nit sawara yoo xam ne ci suratu naba yi suñu borom nee na wa kazzabu bi ayatina kizzaaba la leen tax a dem sawara mooy dañoo weddi woon ayaati yàlla yi musuñ cee gëm dara wa kazzabu bi ayatina ñooñee borom bi subhanahu wa taala nee na ulaika ñooñee ashabul jahim ñooy waa jahim kon ku ci bëgg a xam jahim ku fay dem mën naa daal di xool aaya bii rek ñooy dem jahim ñu ngi noonu ñi nga xam ne daal xam nga suñu borom subhanahu wa taala du wax ne diw ak diw ak diw ak diw ñooy dem waaye danaan ku mel nangam ku mel nangam ku mel nangam mooy dem su ko defee ku dégg loolu jéem mel noonu rek jéem mel noonu rek xam nga léeg-léeg sax am la ñoo xam ne noonu la ñuy dañ naan daa am lu ñuy laaj de ku am kayit sàngam am kayit sàngam am kayit sàngam da nga mën a def waaye duñ ko di tur kayit wooyu nag ku ko waaye mën a am ne la wóor ni maanaam da nga mën a def man amila salihan min zakarin aw unsa wa mu'min ulaa'ika yadkhuluna al-janna yurzaquuna fiha bi ghayri hisaab loolu noonu la yàlla di doxale ulaa'ika ashaabul jahim nag laa yastawi ashaabul jannati wa ashaabun naar waa ajjana ak waa sawara yemoowuñ laa yastawi ashaabul jannati wa ashaabun naar ashaabul jannati humul faa'izuun ashaabul janna ñoo taxe nga dégg ñu ne kon ashaabun naari humul xaasiruun sikki nekkul ci loolu
ashabul jannati humul xaasirun kon ashabul jannati humul xaasirun ashabul jannati humul faizun kon ashabul jannati humul xaasirun la laa bëgg wax ulaika ashabul jahim borom bi subhanahu wa taala tekki ne yaa ayyuha alladina amanu yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla subhanahu wa taala uzkuru ni'matallahi alaykum ay bi del suwaat na mooy na ngeen fàttaliku xéewali yàlla yi nga xam ne def leen koo defal na ngeen fàttaliku xéewali yàlla yi subhanahu wa taala yi nga xam ne moom la leen defal uzkuru ni'matallahi alaykum fàttaliku leen xéewalu borom bi subhanahu wa taala gi nekk seen kaw xam ngeen ne lépp loo xam ne jaam bi da caa mënoon a def te du te loolee borom bi subhanahu wa taala xéewal la koy jàppe te itam day bëgg jaam bi di ko fàttaliku waxtu wu nekk it ba nga xamee ne hamma qawmun aw nit itte woowoon nañ am na ay nit yoo xam ne dañoo itte woowoon baatub hamm nag maanaam itte woo def dara xam nga ne ci xol lay doon masalan nit nga di ko xool rek te sa xel mi yëpp li ci lapp mooy rey yaa ngi koy xool rek waaye yaa ngi jaar xol nooy mën a jaare ba rey loolu mbirum xol la loolu mbirum xol la waaye bu demee ba rey day am nag ci la jëf maanaam lu cër di jëf di dooru ñëw xam ngeen ne ci xaswatu Tabuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na gaa yoo xam ne fii defoon nañ ko benn coup boo xam ne bu sotti woon kon tey jii du ma toog fii di jàngale ba mu jógee ca xaswa ba ci biir ñoo xam ne ay jullit lañ nee na ñooy ay naafeq rek ñu ne léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy bàyyi am fuñ taxaw di ko fa xaar ngir bu dikkee ba tolloo ak ñoom rek ñu songandoo ko maanaam seeni gileem jaar ci kaw mu faas benn yoon borom bi subhanahu wa taala bi mu demee ba jege place boobu wax yi ci sens daal koy ñëwal moo raw suñu alise yi léegi xam na ko ne ko foofu noonu am na gaa ñu fi taxaw ñoo xam ne fii maanaam yow la ñu fexeel sallallahu alayhi wa sallam ci sens daal di digal ay sahaaba maanaam bi nee bay ñu ngi mel ne may waaj a tolloo buntu de nga daa am ñoo xam ne ci sens dañuy tàq seeni gileem rek ñu fiir ma man benn yoon sallallahu bi mu demee bay waaj toll buntu rek di wax ay sahaaba ne dàq leen seeni gileem nga xam ne ñii lañ fiiroon borom gileem yi lañ fiiroon bono bi ne wa hammu bi maa lam yanaalu xam nga luñ itte woon loo xam ne amuñu ko wa hammu bi maa lam te nag wa maa naqamu illa an aghnahum allah wa rasuluhu min fadli liñ leen bañatu dara lu dul suñu borom subhanahu wa taala ighnaa leen ko itam fàttaliku leen id hamma qawmun ba nga xamee ne aw nit dañoo itte woon an yabsutu ilaykum aydiyahum mooy ñu xabtalu dal ci seen kaw xam nga an yabsutu ilaykum aydiyahum maanaam mooy ñu bëggoon a def ci seen kaw aw ay ñoo xam ne dañoo bëggoon a def baatu arab bi bu arab ne maanaa bastul aydi ilayk xamal ne aw ay la buñ doxee tuuti ci kanam danañ gis watlu alayhim naba abnay aadama bilhaq id qarraba qurbana fa tuqubila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannak qala innama yataqabbalu llahu min al-muttaqin la in basatta ilayya yadak li taqtulani gis nga fàttaliku leen ba nga xamee ne aw nit itti woon nañ ay yabsutu ilaykum aydiyahum maanaam bëggoon a dal ci seen kaw faagaagal leen benn yoon ngeen dee fa kaffa borom bi subhanahu wa taala fekk aydiyahum seen loxo yooyee nga xam ne aw ay la feesa ankum ba ak suut ci yéen fa kaffa aydiyahum ankum ay bi ñaar tudd nañ ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bam demee ci banu nadir ci al-Aamirayni ku jàng siira dañ ko xam dara ñam demoon bëgg ñu jàppale ko ci wàllu diye daal di dikk toog daal ne man de dama bëggoon ngeen jàppale ma ci wàllu diye gaa ñu ne ko toogal foofu xaar nu dem waxtaan su ko defee ñu mën laa jàppale ci diye sallallahu alayhi wa sallam tooki sahabaam gaa ñu daal ne occasion pour ça koo xam ne dañ ko doon wëri pour ba koo rey ñëw na ci dëkk bi am wax ne bu ngeen ko jéemee rey day wax yi dana ko ko wax ñenn ñi faale wuñ loolu daan ne maanaam lii fursa la ci sallallahu alayhi wa sallam toogoon ñu xalaat ne dañuy dem tiim ko masalan mi ngi mel ne te jigéen nga toog masalan ñu tiim ko fële ca kaw jël abraha ponkalu dañ maanaam sànni ko benn yoon mu faatu benn yoon loolu lañ xalaatoon ba war koo def ci sensé maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jot benn ittifaal haatifi rabbaani ci sensé maanaam mu jot code téléphone boobu yàlla ñu xamal ko ne ko foofu noonu gaañaa ngi xalaat loo xam ne bu sottee du baax ci yow sallallahu alayhi wa sallam jekk-jekk rek daal ne saxaaba yi ba ci kanam jekk-jekk rek dañ noona ba ci kanam
saaba yi toog gis nga kenn ñu dem Madina fekk sallallahu alayhi wasallam toog ne leen gaa ñi day li nga waroon a def loolu yi am nañu wax ne mooy sababu nuzul aaya bi iz hamma qawmun an yabsutu ilaykum aydiyahum kan moo sañ mbokk yi fa kaffa aydiyahum ankum wala ñu wax ne ci mi ngi wàcc moom aaya bi ci Gawras bin ibnul Xaaris Gawras yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ànd ak sahaaba yi ci benn gaswa ñu dem ba tàngoor yu metti yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di noppalu sahaaba yi tànnal ko garab da gën a dëll ne ko kaay nga noppalu ci ron garab gi mu daal di nekk ci ron garab gi di noppalu jël mel ni mbubu weer ko daal di jël jaasi ji wékk ko ci kaw garab gi moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Gawras dikk ba xool gis bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne lii day damaa defee ne maanaam lu ko gën a doon force amul yonente baa ngi nii toog mu ngi nii tëdd di nelaw jéesim baa ngi nii tiim ko mu wékk ko fii daan nelaw feet jéesi ci da si yonente sallallahu alayhi wa sallam daal di yeewu mu ne ko man yam naa ko min nii wala gàtt xel bi rek yow doo dóor mu ne man yam naa ko min nii waaw koo defee ne war naa mën a dox sama digganteeg yow sallallahu ne ko allah baat bi tiit loo ko ba jees gi wadd maana yàlla xanaa yàlla batu allah mbokkum ak a diis sallallahu alayhi wa sallam ne jëleet jees gi ne ko mbokk mi ku mën a dox sama diggante yow mu ne ko yow bokkuñu li ñu wax ñoom ñaar kee nga naan yàlla ci naan ko yow sallallahu alayhi wa sallam daal di koy bàyyi ne ko demal nit ñi waaye nag boo xamee ne am na ñuy xeex ak man yow sa yoon bu mu ci nekk na jigéen mënoon naa la rek réewul moo tax ca xansa ba mu demee daal di yëg ne moom kat bàyyi ko na ci koo xam ne moo gën a kati ci kaw suuf waaye ala kulli xaalin danoo bëgg nu xam ne ku nekk ci ay xat-xat boo demee ba ñuy war laa fegal yàlla moo lay fegal fa kaffa aydiyahum ankum wax na ko lu bëree bëri ci alquran su ngeen demee ci suratul fathi da ngeen ci fekkaat beneen aaya boo xam ne fi maanaam lu mel nii fa kaffa aydiyahum ankum borom bi teg ci ne wattaqullah na ngeen ragal yàlla subhanahu wa taala waaye nag ba tey leneen lu am solo mooy wa ala allah ci yàlla dong fal yatawakkal nag yi sukkandiku al muminuuna ñi nga xam ne melokaanu ngëm yàllaan ci ñoom bu ngeen sukkandiku nañ sukkandiku ci yàlla dong boo gisee ma ne la nañ sukkandiku ci yàlla dong mooy waxiinu arab yi moo ko bindoo bu ñu ñëwoon fal yatawakkalil muminuuna ala allahi kon da nga naan mën naa sukkandiku ci yàlla mën a sukkandiku ci leneen waaye buñ jiitalee maamul mi ci amil mi comme ni ñu jàng balaa nga xam nañ ko mooy yufidul xasr day wane ci yàlla rek la ñu war a sukkandiku wa in tawakkalta ala mawlaaka yarzuqka baghtatan fa xaawil zaaka loolu suñ tubaa jëm soo xamee ne sukkandiku nga ci yàlla suñ borom dana la wërsëg wala bett kon nag jéema la def lool wa ala allahi falyatawakkalil mu'minuun borom bi subhanahu wa taala tekki ne wa laqad axada allahu mithaqa bani israil yàlla borom bi subhanahu wa taala day jëloon na kulla rek banu israil ga loolu wax la joo xam ne ju tàmbali la dafa làmboo tudd lenn ci li bàyyi ko ci banu israila ci xiyaana muy ak wor xam ngeen ne banu israila bokk na ci seeni melokaan muy wor borom bi subhanahu wa taala leeraloo na misaax bi nga xam ne moom la jëloon ci seen kaw wa laqad axada allahu misaaqa bani israil loolu jàngale woon nañ ko ca ginnaaw wa ba'athna borom bi subhanahu wa taala wax ne yónni woon nañ minhum ci ñoom isnay ashara fukk ak ñaar ci ay naqiib fukk ak ñaar ci ay kilifa xam ngeen ne baatum naqiib li muy tekk mooy kabirul qawmi nit ñu nekk te gën a doon kilifa ci ñoom gën a xam seeni mbir te di ko gëstu ak seeni intérêt kooku la arab di tuddi naqiib niqaab itam def na ko wax waaju mag ji joo xam ne maanaa bu nit ñi amee ak jaaxale ci moom la ñuy dellusiwaat doonte xam ne naqiib li ci doon cosaan ci la ko arab mooy aw yoon wu jaar ci aw doj ab tariqu fil jabal la ñu tuddee an naqiib waaye boo gisee ñu tuddee naqibul qawmi li annahu tariqun ila maarifati umurihim ndax ci moom la ñuy mën a jaare ba xam seeni mbir am nañu ne liñ jublu ci yónni woon nuqabaa yooyu mooy dañ leen a yabaloon ci al ardul muqaddasa ne leen dem leen ngeen dem fa Muusaa leen fa yabaloon ci ndigalul borom bi subhaanahu wa taala ne leen dem leen ngeen xool noonu ya nuñ tolloog nuñ day xam ngeen ne bala ngaa xeex sam noonu da ngay xool ba xam fu kàttanam toll ak fu kàttanam day ngir boo demee bay xeex xam ni ngay xeexe ñu yebal ci ñoom fukk ak ñaar ne leen dem leen ngeen xool jabbaaroon yooyee
xool seen kattan bañ demee fekk fa doole ju rëy lool ba àgg ca dayo ba lool loolu jàngale woon naa ko boo nekkee ci Baqara ñu leen ñii daal nanu wóor ne di sox di xalaat xeex ak ñoom loolu musiba dong la lay jural ñu ko larante ne buñ ñëwee nañ ko nëbbu banu Israël ñu ko larante buñ ñëwee nañ ko nëbbu banu Israël bu ko defee banu Israël ñoom bu ñu waajee di xeex duñu xam ñi ñu xeexal ñu doon xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanaka muy def ab xeex di ko leeral naan nangam laay xeexal daw ko def xanaa ñaari maanaam di waaj xeex ay mbooloo naan ñii laay xeexal ñii lañ day ci ñaari xeex la ko ma ko def benn mooy fatxu Makka bi amoon ci biir koor gi ak maanaam xaswatu Tabuk foofu moom ba muy dem moom ngir daagu li ci nekk daa wax saxaaba yi ne leen maanaam ñi ngeen di xeexal ñii la ñu day wan seen kattan ñii nag bañ leen yebalee ñu dem gis la fa nekk ci kattan ak doole biñ ñëwee dañ ko waroon a nëbbu banu Israël pour banu Israël mën a jub ànd ak Musaa xeex waaye ñoom biñ ñëwee dañoo fennal xibaar bi daa fenn ci kenn ci ñoom mu fartax ida jaawaza al ithnayni sirrun fa innahu bi nafsin wa ishaa'il wusaati qabiil xibaar moom bu xasee jéggi ñaar rek la wóor ne ñëpp danañ ko déggandoo biñ ñëwee fukk ci ñoom daal di wor xibaar ko seeni jege ñaale xibaar bi di saaroo ba mbirum xeex boobu daa yàqu mujjul am ñu wax Musaa ne ko dee nga idhab anta wa rabbuk demal ak sa borom ngeen xeex ñun demul fenn idhab anta wa rabbuka fa qaatilaa inna haahunaa qaa'idun demal yaag sa borom ñàkk tegin googu idhab anta wa rabbuka demal ak sa borom ngeen xeex nun fii la ñuy toog demul loolu sa yaati zikru ba'di ma qaalahu jamaa min as-salaf fi dhalik borom bi subhanahu wa taala waxoon na banu Israil ne leen wa qaala allah inni maakum yàlla waxoon na leen man day maa ngi ànd ak yéen am ñu wax ne banu Israil la ko waxoon am ñu wax ne nuqabaa yooyu la ko waxoon maa ngi ànd ak yéen ci di leen dimbale maa ngi ànd ak yéen ci di leen dëgëral laam gi nga xam ne moo nekk ci la in aqamtumus salaa maanaam laam la goo xam ne naan laam la goo xam ne day laltaayal ngiñ lu ñu dagg la in aqamtumus salaa maa ngi waat ne bu ngeen taxawalee julli moom mësta del des ginnaaw la in aqamtumus salaa maa ngi waat ne bu ngeen taxawalee julli wa aataytumuz zakaa maa ngi waat ne bu ngeen joxee azaka wa amantum te ngeen gëm bi rusuli ci sama yonente man yàlla samay ndaw yi ma yónni woon wa azzartumuhum te ngeen dimbale leen ci leen jàppale di xeex ànd ak ñoom wa aqrabtumullah te ngeen lebal yàlla qardan xasanan lebal gu rafet mooy ngeen jël seen alal di ko def ci yoonu yiw su ngeen ko defee day jawaab bi mooy la ukaffiranna man yàlla danaa far ankum ci yéen sayyi'aatikum ci yéen ñaawteef waaye wala udxilannakum danaa leen tàbbal jannaatin ay ajjana yoo xam ne tajri dana daw al anhaaru ay dex min taxtiha ci ronam fa man kafara koo xam ne weddina baada dalik ginnaaw kóllëre googu wala gannaaw sart boobu te mooy taxawalul julli joxewut azaka gëmut sama yonente dimbalewu leen lebalut yàlla leb gu rafet du ma ko jégal ay bàkkaaram te sawara laa ko jëme maana loolu mooy jawab mafhumu sart bi fa man kafara baada dalika minkum gannaaw bu kóllëre googi jàllee ku ci wedd ci yéen faqad dalla sànku na sawa as-sabili digg yoon wa waroon a jaar dëgg bàyyi na ko jaar na ci weneen yoon faqad dalla sawa as-sabil borom bi subhanahu wa taala di wax ci melokaanu yahudi di wax ne fa bima naqdihim ci sababu firi guñu firi ñoom yahudi miisaaqahum seen kóllëre gi ñu amoon ak yàlla la'annaahum ci lañ leen rëbbe nun yàlla subhanahu wa taala kon nee naa la yàlla balaa rëbb mbaa muy mbugale daa fekk booba lam la santoon defoo ko fa bima naqdihim miisaaqahum la'annaahum ci sababu firi gañ firi seen kóllëre gañ amoon ak borom bi subhanahu wa taala ci lañ soreele sunu yërmaande nun yàlla ci ñoom ñooni wa ja'alnaa nun yàlla nu def quluubahum seen xol ya qaasiyatan mu wow koŋ nga xam ne du jël wenn yiw xam ngeen ne borom bi subhanahu wa taala nee na yahudi seen xol yi daanaka moo ci doya yam wala sax moo gën a dëgëru doj summa qasat qulubukum min ba'di dhalika fa hiya kal hijaara aw ashaddu qaswa seen xol yi sax moo gën a ñaga ci doj nag ndax ci biir doj yi am na ci doj yoo xam ne fii léeg-léeg maanaa ay dex ne balle ca wa inna min al hijarati lama yatafajjaru minhu al anhaar am na doj yoo xam ne dañuy jekki-jekki xar wa inna min lama yashaqqaq
am na joo xam ne jekk-jekk daanu ngir ragal yàlla subhanahu wa taala wa inna minha la ma yahbitu min xasyatillah loolu lu rëy maanaam lu rëy ngi noonu mbokk yi doj wu jekk-jekk rek daanu ngir ragal yàlla maanaam te nekk jamaat nga xam ne amutum xel kon nag fa ma baaluka bil insan alladi udia aqlan wa kullifa taklifan su fekkee ne aw da ngay daanu ngir ragal yàlla subhanahu wa taala mu gën jaay yàlla kon li ma itteel foofu mooy yàlla wax na ne ci biir yow di am na ci ñoo xam ne ay doj saxalintane wa jaal naa nu def nun yàlla qulubum qaasiya yàlla nag tooñu leen ku ma jox ab lamp ne la lamp bii kat dama la koo jox ngir nga man cee niitu ndax fa yoon wi ngay jaar lépp ay pakk la mu yor lamp ba def ci poosam ne ma dégg naa li nga waaye lamp bi sax foofu laa koy def ma nangu wala ma zaaqu azaaqa allahu qulubahum summa nsarafu sarafa allahu qulubahum maanaam ku mënta jëfandikoo liñ la xel mi la yàlla jox suñu borom nangu fi qulubi marad fa zaadahum allahu marada bu dee mu safaano ñële walladina tadaw zaadahum huda wa aataahum taqwaahum toujours ñi nga xam ne dañoo gindeeku suñu borom da leen di dolli li nga xam ne mooy gindi ñi nga xam ne nag dañoo réer suñu borom da leen di gën a dolli ak réer yuharrifuuna al kalima dañuy jéngal baat ya an mawaadiihi walis ay barabam boo demee ca biir téere ba nga xam ne moom la yàlla wàcc ci ñoom dañ koy sensé di tabdiil lu yàlla wax ñu xool man-man yiñ cay def ngir fexe ba loolee yàlla wax maanaa ñu taawil ko geneen taawil goo xam ne du bokk ak la yàlla bëggoon a wax xam ngeen ne borom xam-xam bu maanu wut lu ne mën na koo taawil ku ragalul dara ci yàlla mën ngaa taawil lu bëree bëri ndax yow bu fekkee ne ñi ngay waxal xamuñu mën ngaa ñëw rek maanaam ne leen lii la yàlla wax waylun lilladina yaktubuuna alkitaab day digéen fu ma yaquluuna hada min indillah dañuy dem seen néeg bind nam leen neexee buñ nopp ñëwee daan hada min indillah lii de ci yàlla la bàyyi ko suñu borom ne fa waylun lahum mimmaa katabat aydihim waaye wa waylun lahum mimmaa yaksibuun poñeen mañ koy jëlee ci xaalis toskare ñeel na leen ci waaye dañuy bind ci seen loxo itam toskare jël leen ci beneen bar mu ne li taxsibuhu min alkitab waaye yëg leen ne wa maa huwa min alkitab wa yaquluuna ala allahi alkadiba wa hum ya'lamuun comme yuharrifuuna alkalima am waaye alquran jii moom man ngaa taawil maanaam mi de waaye bis mënu cee taawil leneen xanaa loolu te maanaam mi sax nag boo ko taawilee lakku arab yi ci boppam dilaala yi moo la du bàyyi ndax alfaaz yi dañoo am seeni dilaalaat spécial yoo xam ne tey jii bu fekkee da ngaa bëgg a jël maanaam xarij lu ab tànk nga ne maanaam aw fas lay firi loolu mënoo fexe bañ jël ay ba ma noppulu a rijlu lay firi ab tànk lay firi xaraf lay firi aw fas lay firi maanaam am na dilaalaatul alfaaz yoo xam ne kenn mu leen a sens waaye jëmmi alquran jii moom war ngaa laaj ne waaw su fekkee ne tawraat ñi amoon nañ man-manu di ca mën a dugal seeni tabdilaat seeni changement xanaa yàlla da ko woote wutoon nga ne ah kay yàllaa ko wàcce woon waaye da ko sàmmuloo woon ñam ko wàcce woon ci ñoom bi ma suxizu min kitaabillah dañ leen ko wattuloo woon amma bu dee téere bi nag yàlla da ko wattuloo wut kenn moo ko wattul boppam inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafizun moo tax mbokk yi alquran wattu gi ko yàlla wattu doy na waar loolu ba jegi de fi mu toll nii boo ma xooloon jotaay bi rek mën naa wax ne ñëpp wattu ñu bëree bëri de ñu wattu ci jotaay bi ñu bëree bëri lañ ñu mokkal alquran nga xam ne man alquran tey jii laa qadarallah buñ jékki-jékki woon ne kaamil ba gisatuñ ko maanaam am na ñu mën a toog fii bindaat ko loolu lu doy waar la te ñu ëpp ci ñu ko jàng lañ ko jàng maanaam jéggiwut juróomi at alquran mi ngi wàcc ñaar fukki at ak ñett la wàcc te nag wattu gi ko yàlla wattu àgg na ci ab tomb laa wax ne mayuñu kenn ku ko jigéen ab tomb da ngay wax ne li gën a tuuti mu di tomb mbaa ak fadda bu la neexee mbaa ak maska maanaam loo ci def ñu jël ko loo ci def ñu xam ne lii wërta demee fii laay toog su dee su ma le toog fële ca màkk maanaam di jàng di naafi la bu di jël baat ma di ko xam wala yéen ñi ngeen xam ko ci màkk mu baasara bu mën a jël bar rek sens ba mu ko jëlee doo wax ne fa alxuraan nga wàcce woon fa la ko jëlee déedéet ñëpp nga wax loolu lu doy waar la koo xam ne itam da ngaa fanaan ci sam néeg ne kaamil bi kat dama cee bëgg a dugal ay mbir boo ko ci dugalee xanaa nga nekk sa kaamil nga di ko jàng yow waaye bis boo ko génnee day da nga xam ne maanaam bokkut kaamil bi ci li ñu xam moo tax benn waaye boo xam ne fii ci loolu ci la dugg ci lislaam daa jël tawraat ku mënoon a bind ab xapaat la woon dem sotti ñu rafet dugal ci ay yëfam bi mu ñëwee ci ak église dem dugal fa téere booba di leen ko gaaral ngir bu fekkee ne mën nañ ko wecceeku gaañu jël ko ci anam goo xam ne day na waar seetluwuñ sax li ci tàbbi ci biir la ci bokk ak la ci bokk mu def ko alxuraan jël ab kaamil maanaam dem bind ko ni mu rafet waaye léeg-léeg mu jël ay baatam dugal ci biir jàkk jëm njëkk a dugg maanaam naan ab kaamil a ngi nii boo xam ne dama koy wecc foofu tuuti ñu rey ko fa man biñ xoolee ba gis ay baat yi ci dugg dañ koy yuuxu ba naroon koo rey foofu na
ci ay benn ñooñu ay aadi muslimin lañ benn jul du ñëpp waaye mu daal di xam ne téere bu mat buñ sàmmi nii nga xam ne loo ci dugal lum tuut ay julit xam ko loole rek dëgg loolu mooy dëgg kon loolu moo teqale diggante téere yi fi jiitu woon ak téere bi nga xam ne mooy alquranul karim borom bi subhanahu wa taala wax ne wanasu fàtte nañ xazan ab pàcc mimma dukkiru bihi ca lañ leen doon fàttali li ci bëree dañ ko fàtte wanasu fàtte nañ xazan ab cër wala nasiban mimma dukkiru bihi te xam ngeen ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lim fàttali xeet wi bari na lool waaye bis bu xeet wi maanaam sagganee ba fàtte ko te defe ne yàlla da leen a fàtte déedéet falamma nasu ma dukkiru bih fataxna alayhim abwaaba kulli shay hatta ida farixuu bima uutu axadnaahum bagta fa ida hum mublisun ba ñu fàttee lañ leen doon fàttali nun yàlla nu jay leen ubbil leen bunti yëpp bunti wërsëg yi yaatu fataxna alayhim abwaaba kulli shay bañ demee ba defe ne jekku nañ ko wa zannu annahum qaadiruna alayha ataha amruna laylan aw naharan fa jaalnaa hasiidan ka an lam taghna bil ams axadnaahum bagta fa ida hum mublisun fa qutia daabirul qawmi alladina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin kon fàttali gi ñu leen doon fàttali ñoom lu bëri lañ ci fàttali wala tazaalu doo dañ yow Mustafa alayhi salaatu wasalaam tappalew di gën di xam waxtu wu nekk ak di gën di yër ala xaainatin ci ak wor goo xam minun ci ñoom lay bàyyi ko bis bu fekk bis bu nekk da nga xam doo dañ yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di gën di xam ci ñoom ak wor bis bu xëy bis boo xëyee da nga gën a xam ci yahuud yi ak wor goo xam ne fii maanaa ci ñoom lay bàyyi ko wala tazalu tattaliu ala xaaina minhum xam nga lu bëri mën na laa nëbbu ci ñoom waaye ayu maal ayam tey ji mën nañoo war nga defe ne xanaa xëy na benn war la suba dañuy waraat wala tazalu tattaliu ala xaaina minhum illa qalila minhum xanaa lu néew ci ñoom waaye yow di ci gën a bëri moom saa boo xëyee gis ñoom war moo tax sukkandikoo seeni wax daanaka xibrun ala wariq la illa qalila minhum ba tax na kon faafu anhum na nga leen di baal na nga leen di jégal wasfax da nga baal leen am nañu wax ne aaya boobu kat dañ koo nas ko ci aayatu sayf am ñu ne dañ koo jagleel muahadin mooy ñu ko larante woon inna allaha yuhibbul muhsinin yàlla ku bëgg la ñi nga xam ne dañuy def lu rafet borom bi subhanahu wa taala tekki ne wa min alladina qaalu inna nasaara axadna mithaqahum jaar ak majruur boobu ci min alladina mi ngi aju ci axadna maanaa axadna nun yàlla jël nanu min alladina ci ñi nga xam ne qaalu wax nañooy inna nun day nasaara ay nasaraan lañ nun yàlla jël nañ ci ñoom misaaqam seen kóllëre am nañu ne misaaqam mi ngi dellu ci banu israil maanaa jël nañ ci nasaara yi misaaq bu mel ne bañ jëloon ci banu israil min alladina qaalu inna nasaara moo tax borom bi subhanahu wa taala waxut min alladina waxut min annasaara dana min alladina qaalu inna nasaara nee na ñooy ay nasaara lañ maanaam loolu day wane ne lil idaani bi annahum kaadibuuna fi da'wa nasraniya woote gi ñu woote ak nasraniya maanaam ak di woote ne ñoom ansaarullahi la loolu bu fekkoon ne wér la ci ñoom kon maanaam li kullare gi yàlla jëloon ci ñoom nekk matal waaye fana su dañoo fàtte xazzan ak pàcc mbaab cir mimma dukkiru bi ca la nga xam ne moom lañ leen doon fàttali ba tax na nun yàlla subhanahu wa taala fa agrayna nu xiirtal baynahum ci seen diggante al adawata ak noonu wal baxda ak mbañeel nu def ko mu taqoo ak ñoom te du teqalikoo ak ñoom ndax baatu maanaam agrayna ñu ngi ko jëlee ci al gira mooy kol daa mel ne noonu gi ak mbañeel gi suñu borom daf ko kale ci ñoom borom bi subhanahu ne agrayna baynahum muy al yahudu wa nasara ndax jiitu woon na ci ginnaaw ñu tudd leen am nañu ne an nasara xaafatan ndax ñoom ñoo gën a jege al maskur ndax dañoo teqalikoo am na pàcc bu ci tudde al yaqubiya am na pàcc bu ci tudde al nasuriya am na pàcc bu ci tudde al malkaniya kenn ku nekk nee na am nasraan la ba noppi day weddi morom bi fa agrayna baynahum al adawata wal bagda illa yawm al qiyama ba jarab bis penc di ñëw noonu googu ak mbañeel gi day am seen diggante su borom subhanahu wa taala tekki ne wa sawfa yunabbi'uhum allah yàlla borom bi xalsat na leen xibaar bima kaanu yasna'uun ci li nga xam ne moom la yahudi yi di def li nga xam ne moom la yahudi yi di jëf bis dana ñëw borom bi subhanahu wa taala xibaar na isnay ashara naqiban jooju ñu desuwaat Mujaahid dafa wax ne
Moussa daa yebal mbooloo fukk ak ñaar ne leen dem leen ci dëkk ba la ngeen xoolal ma gaal jooju seen doole fa mu àgg biñ ñëwee fekk maanaa rëyaayu nit ña ca dëkk ba dañ soo xam ne loxom mbubbam bi ci boppam ñaari nit la ñu dugal dégg nga ñaari doomu aadama maanaa unquudu inabihim te na raisin ja dañuy bay tëgg benn ngi tëgg boo xam ne juróomi nit ñoo koy yenu wala yaxmilu unquuda inabihim illa xamsatu maanaam benn tëggub tàndarma benn tëggub raisin képp juróomi nit da koy yenu maanaam muy ci seen ñoom li seen lekk rek laaw wala yaxmilu unquuda inabihim illa xamsatu anfusin minhum fi xashaba wa yadxulu fi shatri rumaana ida nuzi'a habbuha xamsatu anfus aw arbaa maanaam jëmmi rumaana muy grenade bi bu fekkee ne da ngaa dindi la ca biir juróomi nit mën nañ caa dugg ci biir maanaam mi ngi mel ne xaal boo xam ne nga ko toj ba nag juróomi nit mën dugg ci biir loolu Mujaahid moo ko net li nee na gaañet rafet dellu faraja nuqabaa'u kulluhum bañ delloo daal di wax ne ñii moom inna fiha qawman jabbaariin wa inna lan nadxulaha bu ñu fi dugg mukk feet bi loolu Mujaahid mi ngi tudd di wax ne biñ moyee yent yàlla Muusa ci ne ko duñ dugg ci dëkk boobu am na ñaari nit ñoo xam ne ñoom yàlla dafa def yàlla defal leen xéewal danañ ko tudd ci kanam ñoom moom dañoo wax waa dëkk bi ne leen bu ngeen ko duggoon itam du leen dee gañe ndax suñu borom subhanahu wa taala kam min fiatin qalilatin galabat fiatan kabiratan bi idnillah borom bi subhanahu wa taala tekki ne yaa ahlal kitab yéen ñi nga xam ne yéenay ahlul kitab muy yahudi ak nasaara yi qad jaakum ñëwal ne leen rasuluna sunu ndaw li muy muhammad sallallahu alayhi wa sallam xaala kawnihi yubayyinu lakum mbir moom dana leeral leen kasiiran lu bëree bëri mimma kuntum tuxfuuna ci li ngeen doon nëbbu minal kitaabi ci téere bi ñu wàcce woon ci yéen muy tawraat ak injiil am na lu bëri lu ngeen ci doon nëbbu loo xam ne sama ndaw a ngi nii ñëw bu ñëwee dana leeral lu bëree bëri ci li ngeen doon nëbbu xam ngeen ne aayatu rajmi muy aaya day wane ne dañu ku njaaloo te am soxna dañ ko war a rajmu dañ ko doon nëbbu ak maanaam asxaabu sabt yooyu nga xam ne suñu borom da leen a sopp woon def leen ay xirada ba tey dañ ko doon nëbbu suñu borom ne bu ñëwee moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yubayyin lakum kathiran mimma kuntum tukhfuuna min al-kitaabi waaye wa ya'fu dana jéggale an kathir am na lu bëree bëri loo xam ne da ngeen koy nëbbu te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xam na ne da ngeen koy nëbbu waaye du ko leeral li adami ishtimaalihi ala ma yajibu bayaanuhu alayhi min al ahkaami shar'iyya ndax loola daa lamboowut luñ war a leeral ci ay atte sharia fa inna ma lam yakun kadhalika la faidata tataallaqu bi bayaanihi illa mujarrada iftidaahikum loo xam ne ay atte sharia ajuuti suñ ko leeralee daanaka da ngeen ci gàccoo rek nag wa yaafu an kathirin am ñu ne maanaam mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dana leen jéggal lu bëree bëri loo xam ne du leen ko xibaar wala ñu ne wa yaafu an kathir minkum fala yuaxidu bima yasduru minhum lii bàyyi ko ci ñoom ci ak tooñ duñ koy tooñ li ci bëree bëri yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da leen koy jéggal borom bi tekki ne qad jaakum dikkal na leen yéen julit ñi min allahi bàyyi ko ci borom bi subhanahu wa taala maanaam yàlla daa bëgg a leeral ne yónni gi yàlla yónni yonente bi alayhi salatu wasalaam fii fawaid ay njëriñ yu rëy moo ci nekk mooy ndaw ñëwal na leen loo xam ne ni qad jaakum min allah bàyyi ko na leen ci yàlla nuur ak leer muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la azzajaaj wax ñu ne mooy l'islam am ñu ne mooy alquranul karim ji nuur ak leer wa kitaabun ak téere boo xam ne mubiinun day leeral muy alquranul karim mubiin téere la boo xam ne mubiin day leeral mi ngi bàyyi ko ci abaana yubiinu ibaanatan fa huwa mubiin maanaam alquran day leeral la nga xamutoon daf la koy leeral yahdi bihi yàlla dana gindee ci alquran jooju wala dana gindee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala dana gindee ci leer googu man ittaba ridwaanahu képp koo xam ne ma ngay topp ngërëmul yàlla subhanahu wa taala subula salaami ci yoonu mucc yoon woo xam ne dañ ci mën a jaare ba mucc ci mbugalum yàlla subhanahu wa taala te moo yoon wa nga xam ne moo ko yóbbu daaru salaam wa yuxrijuhum dana génn leen min az-zulumaati ñu bàyyi koo ci ay lëndëm ila nuuri jëm ci genn leer lëndëm yi maanaam lu dul islam mooy ay lëndëm yu bëree bëri waaye ci islam moom genn leer rek la wa yahdihim dana gindi leen itam ila siraatin mustaqim ci yoon woo xam ne yoon wu jub kocc la kon alquraanul karim mi ngi noonu suñu borom subhanahu wa taala xam la ne bu ci jaam bi jàppee dana ko génn ci ay lëndëm dugal ko ci ak leer waaye itam dana ko gindi mu tegu ci siraatul mustaqim maasikan bil kitaabi maska dariirin bi yadil qaa'idil basiiril mu'iini
bi yadil qaa'idil basiril mu'ini maa ngi tee ci alquran ji comme ni silmaxa di tee ci tumub ko koy wommat te ko kee koy wommat nekk maanaam qaa'id boo xam ne maanaam bi yadil qaa'idil basir xam nga ci lay wommat da lay tane maanaam gumba du wommat gumba bi yadil qaa'idil basir qaa'id boo xam ne basir la waaye mu'in la ba tey xam ngeen ne maanaam gumba romb nga ko fi mu waaj dugg ci kàmb waaye amoo jot ne ko mu'in doo ko dimbale waaye comme ni jëmm ja di jàppe bi yadil qaa'idil basiril mu'ini noonu laa fas yéene jàppe ci alquran comme ni Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu wax borom bi subhanahu wa taala tekki ne laqad kafara alladina qaalu inna allaha huwa almasihu ibnu maryam laqad kafara weddina yàlla ana ñan ñoo weddi yàlla alladina ña nga xam ne qaalu nee na ñooy inna allaha yàlla huwa moom dongu almasihu ibnu maryam ñene maanaa yàlla ñene masihu ibnu maryama yàlla la ñooña weddi nañ yàlla inna allaha huwa almasihu ibnu maryam loolu am na taifa ci nasaara yi ñoo xam ne dañ ko daan wax am na taifa ab kuréel ci nasaara yi yoo xam ne dañ doon wax naan masihu ibnu maryama mooy yàlla mbokk yi kàddu gu rëy ngi noonu yàlla mooy yàlla neewoon naa suñ bay jaxate nee na mu di du yàlla tijaan du yàlla kenn du yàlla yàlla di yàlla waaw yàlla moom mooy yàlla rek waaye kenn du yàlla afaman yaxluqu kaman laa yaxluq ndax ka bind mën naa yem ak kañu bind moo tax borom bi subhanahu wa taala wax ne ña wax ne almasihu ibnu maryama mooy yàlla ñoo ne weddi nañ borom bi subhanahu wa taala nga xam ne waxin woowu dañ ko wax waxin woo xam dañ naan moom dong nga yàlla keneen du yàlla maanaam huwa almasihu ibnu maryama mooy yàlla xayruhu ndax huwa jooju nga xam ne damiru fasl la inna allahu almasih borom bi subhanahu wa taala wax leen wax joo xam ne mënoon nañoo bañ wax lool qul yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na nga wax faman yamliku ana kan moom min allahi ci yàlla shay'an dara ana kan moom ci yàlla dara ana kan moo manal yàlla dara in araada bu yàlla namoon an yuhlikal masiha alag masih mu xam bu yàlla bëggoon a alag masih mi nga xam ne mooy masih ibnu maryama bu ko yàlla bëggoon a faat rey ko du yam ci rey ko moom danga wa ummuhu ak ndeyam da ko jur bu leen yàlla bëggoon a alal kan ngeen defe ne war naa man dem te yàlla maanaa ne ko maanaa mënoo lool man fa man yamlik fa man istifham bi tawbiix la taqriix la maanaa da nga naan malaktu ala fulanin amrahu muy qadartu ale muy kana manal yàlla dara su yàlla bëggoon a alag masihun maryama wa ummahu wa man fi l ardi jamian ak ñi ci kaw suuf ñëpp bu leen yàlla bëggoon a faar ko ci man dara ab laa ngi noonu masih ab yonent la bu bokk ci ulul azm yaayam siddiqa la ñu nekk ci kaw suuf ñëpp itam naam am na ñu nekk huwa alladi xalaqakum min kaana minkum mu'min wa ala kulli xaalin kenn suñu ci yàlla dara su fekkoon ne daa bëgg a alag masih wala mu bëgg a alag ndeyam ja wala mu bëgg a alag ñu nekk ci kaw suuf ñëpp su fekkee ne nag yàlla bu bëggee alag masih mbaa mu bëgg a alag waajuram mbaa mu bëgg a alag ñi ci kaw suuf kenn du ca man dara da nga yëg ne kon laa ilaha illa allah maanaam benn buur amul budul yàlla subhanahu wa taala wala rabba gayru wala maabuda bi xaqin siwa amul kenn ku ñu jaamu ci dëgg-dëgg ku dul moom ndax masih moomu tagg gu ëpp gi daw nga tax ngeen naan yàlla la bu fekkoon ne yàlla la moom masih comme ni ko nasaara yi di waxe kon lu bon dana am kàttan ci maanaam mën a défendre boppam ci buñ ko bëggee faat buñ la bëggee faat ndegam yàlla nga war ngaa mën a yàlla ji ñuy faat maanaam du yàlla fekkoon ne yàlla la lu bon maanaam mbaa tax ñu bàyyi ñuy waaj a faat waajuram maanaam mu mën cee dara moo tax Fathul Xabiir Shawkaani wax ne walaw kaana almasihu ilahan kama tazumu nasara la kaana lahu min al amri shay wala qadara ala an yadfaa an nafsihi aqalla xaal walam yaqdir ala an yadfaa an ummihi almawt inda nuzulihi biha wa taxsisuha bi dikri maa duxuliha fi umuman fi l ardi li kawni daf'i minhu anha awla waaw wa ummuhu jooju muy waajuram xam nga bi mu ne wa man fi l ardi jamii'an ndeyam duggoon na ci biir ak ñi ci kaw suuf ñëpp bu leen yàlla bëggoon àll ku ci man dara xam nga ndeyam a ngi woon ci biir ñi ci biir suuf ñëpp waaye xanaa mu défendre ndeyam moo gën a yell maanaam ci ngay défendre waa suuf si xanaa su waajur bi la jur moom maanaam war nga ko mën a défendre moom lu bon ba kon dañoo teg ci ndeyam tudd ko ngir nga xam ne ndeyam jooju sax liñ koy jur bu yàlla bëggoon a alag waajur mu ci dara
yàlla moom ca bopp ba lay tàmbalee maanaam nee naa la inna allah la yastahi al haqq baatu ihlaa gi dam lay jëfandikoo muy alal walillahi yàlla dong daal la ñeel mulku samawaati nguuru asamaan yi wal ardi ak nguuru suuf si wa ma baynahuma ak li nekk ci diggante bi kenn mu fi dara ku dul yàlla subhanahu wa taala lépp lu ñuy yilif ci asamaan ak suuf mbaa ñu ko yilif ci diggante asamaan ak suuf yàlla rek ko moom lillahi xabar la yu ñu jiital mulku samawaati mooy mubtada mi day wane ne yàlla dong nga ko moom yàlla dong nga ko moom keneen nekk ci ba tax na borom bi subhanahu wa taala moom yi yaxluqu ma yasha lu ko soob mu bind xam nga loolu ñu ngi leen di junjaale ne leen masix moomu ci biir daa dugg ci cadre maanaam sama machine ba ma bindee ko noonu ba tax ngeen di ko jaawale yàlla waaye moom moomut ci asamaan suuf dara walillahi mulku samawati wal ardi wa ma baynahuma yaxluqu ma yasha borom bi subhanahu wa taala tekki ne wallahu ala kulli shay'in qadir yàlla lépp la man lu kàttanam jëm ak nameelam jëm ko rek mën na ko def wallahu ala kulli shay'in qadir tekki ne wa qalat al yahudu wa nasara yahud yi di ak nasara yi nee nañ nahnu abnaullahi nun nooy doomi yàlla loolu rëy na bi nahnu abnaullah nun ñii nag nooy doomi yàlla wa ahibba'u nun ñii nooy xarit yàlla nun ñii nooy xarit yàlla yàlla dara lanu def ndax nun nooy ay ahibbaam nun nooy ay soppeem nun borom bi subhanahu wa taala borom bi subhanahu wa taala ne leen li ngeen wax du wéru de kon lu tax yàlla di leen duma da ngeen ab xarit dana duma xaritam kon ngeen ko gis xarit bi duma xarit qul fa lima yu'azzibukum bi dunubi yow yéen bi ali ne leen kon fa lima yu'azzibukum bi yow kenn leen gëj duma fa lima yu'azzibukum lan moo tax kon yàlla di leen duma di leen mbugal bi dunubikum ndegam yéen ay sappe yàlla fa lima yu'azzibukum bi dunubikum fekkee ne li ngeen wax dëgg la lan moo tax suñu borom subhanahu wa taala di leen duma di leen ray ak di leen nag fàttali ne maanaam fa ja'alna qirada xaasir am na ñu defoon ci ñoom fa ja'alna minhum qiradata wal xanaasir xanaa nit ki di jël ab soppam di ko def maanaam golo wala mu di ko def bako wala mu di ko dugal fa wara xam ngeen ne dañ daan wax na noonu day fa wara moom daanaka xanaa bu nu mënta ñàkk laal itam tuuti rek lan tamassana naaru illa ayyaman ma'duda moo tax sax loolu moo leen jural ñuy rey ay nit rek ndax fa wara boo jàppee ne maanaam doo ko dugg maanaam toosi loolu bu ne mën nga ko def zalika bi annahum borom bi ne wa yaqtuluna alladina ya'muruna bil qisti min an-nas fa bashirhum bi adabin alim daa jeexale aaya bi ne zalika bi annahum qaalu lan tamassana an-naaru illa ayyaman ma'duda wa gharrahum fi diinihim ma kaanu yaftarun moo tax da ngaa cay dégg ne ci aaya bi mën nga cee dégg ne ndekete ab soppee du duma soppeem ab soppee du duma ab soppeem moo tax ab suufi yu ak nitu suufi yu masoon a laaj benn waay laaj boo xam ne boo demee ci téere bële muy Ibnu Kasir da nga ko ci fekk waaye téere bi may tiim itam da nga ko ci fekk mooy dafa laajoon benn waay ne ko maanaam fan la yàlla wax ne ab soppe du duma soppeem waaye xool xamu ko mu ne qul man yu'adhibukum bi dhunubikum moom la qul man yu'adhibukum bi dhunubikum xam nga ñee lañ wax bu fekkoon ne dëgg la maanaam yàlla du leen duma da nga ciy dégg ne maanaam xam nga bu fekkee ne wax gi ñu wax ne ñun ñooy soppe yàlla ba noppi suñu borom di leen duma nee na kon lu tax mu leen di duma da nga ciy yégg ne buñu doon ay soppe yàlla dëgg rek yàlla du leen duma loolu la ngay dégg ci ay maanaam qul fa lima yu'adhibukum bi dhunubikum daan ne li xew daal ay mindeef dong ngeen bal antum bashar mimman xalaq ay nit dong ngeen bokk ci liñ bind nag bal li fi nekk antum yéen basharun ay mindeef ngeen mimman xalaqa bokk ci li yàlla bind waaye nekku leen fi di doomi yàlla wala ngeen nekk fi di soppe yàlla bal antum basharun mimman xalaq yaghfiru liman yasha ku ko soob moom yàlla mu jégal waaye wa yu'adhib man yasha ku ko soob moom borom bi subhanahu wa taala mu mbugal jeexale waat aaya bi walillahi yàlla rek la ñeel mulku samawati nguurug asamaani wal ardi loolu jaam bi war na koy wattali ku baax di ci moomale ku dul borom bi subhanahu wa taala walam yakun lahu sharikun fil mulki walam yakun lahu waliyyun min adh-dhilli wa kabbiru takbira wa ma baynahuma ak li nekk ci diggante bi waaye wa ilayhi ci moom yàlla dong fala almasir maanaam mujj ci yàlla la ku fi jóge ne la wér ne ca yàlla la dem olof sax moom day wax la am solo wuy jëne yàlla lay wax na dëgg baax suma ruddu ilallahi mawlaahum alxaq ñu delloowaat leen ci seen borom bi nga xam ne mooy boromam dëgg yaa ahlal kitaabi foofu la ñuy taxaw ci aaya boobu yaa ahlal kitaab yéen ñi nga xam ne yéenay ahlu kitaab mooy yahud yi ak nasaara yi qad jaakum rasuluna sunu ndaw day dikkal na leen muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yubayyinu lakum di leen leeral yubayyinu lakum di leen leeral
yubayinu lakum ala fatra wal mubayyin huwa ma shara'ahu llahu li ibaadihi yonente bi alayhi salatu wasalaam li muy leeral mooy li yàlla yoonalal li yàlla yoonalal jaam bi wala li yàlla yoonalal jaam ñi loolu mooy yubayinu lakum li mu leen di leeral al mubayyan xam nañ ko xam nga al mubayyan tudduñu ko waaye xam nañ ko mooy li yàlla yoonalal jaam ñi moo tax Shawkaani wax ne wa xudifa lil ilmi bihi li anna bi'sata rusuli innama hiya bi dalik yàlla bi muy yónni yonente yi loola taxoon mu leen di yónni baatu fatra nag cosaan li mooy as-sukun danga naan fatura ash-shay'u mooy sakana dal na am ñu ne mi ngi bàyyi ko ci al inqitaa loolu la Abu Ali al-Farisi wax ci lañ jële fataral naa mooy bu fekkee ne idan qata amma kaana alayhi min al-bardi ila as-sukhuna bu fekkee ne daa seddoon léegi jëm ci ak tàng dañ naan itam fatara ar-rajulu an amalihi mooy bu fekkee ne daa bàyyi lam nekkoon doon farlu ci liggéey ba yàgg mu bàyyi wala ñu ne imraatun fatiratu tarfi mooy jigéen joo xam ne munqati'atun an hiddati an-nazar wal maana annahu inqata'a ar-rusulu qabla ba'thihi sallallahu alayhi wa sallam mudda min az-zaman maanaam njëkk yàlla di yónni yónente bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam wax yi gi taxawoon na lu yàgg wax yi gi taxawoon na lu yàgg te yàlla yónniwul kenn kon bi yàlla yónni la fekkoon ne maanaam wax yi gi lu taxawoon lu yàgg ala fatratin min ar-rusul jooju noonu lañ koy tekkee fatra boobu nag wute nañ ci boo delluwaatee ci tafsir yi nañ ci fekk maanaam diggante ba nu mu toll maanaam bi yàlla yónnee yonent bi alayhi salaatu salaam ak ba mujjee yónni maanaam diggante bi ñaata la toll kooku boo demee ci téere yi da nga ci fekk insha allahu taala yubayyin lakum ala fatratin min ar-rusul an taqulu ta'lilan li maji'i ar-rusuli bil bayan ala hiini fatra karahata an taqulu alquran lu doy waar la maanaam képp ku la wax ne la dañ koy wattandikuloo tafsir wax na la dëgg maanaam képp koo xam ne maanaam jëmmi yaxu arab dëgg xamee woo ko na nga ko war a xamee wóor na ma ne da nga dugg ci ay musiba ba tay yu mag a mag sax yoo xam ne fii maanaam yàlla boo moytul mën na la ci dugal ay tay boo ko def xool bu baax a baax mu fassiroon lañu wax nga wax maanaam loolu ñu nax la alquran maanaam lu mat wattandiku wax ne dëgg bu baax saxaaba yi dañ ko daan def waaye alhamdulilah mufassiroon yi lañ wax te la ñuy sukkandiku di wax incha allah duñu wax ci suñu waxi bopp waaye ala kulli xaal loolu moom lu wér na moo tax sax ñenn ñi nga xam ne fii su ma dee tafsir léeg-léeg dañuy yor ab jukki nii di ko téye dama leen di wat ni ko ne bu ngeen demee ba am jot di tafsir bu leen tafsiral nit benn par benn baax loolu moo ci gën a daansu moom maanaam fa mufrad yaa ayoor yéen nangam loolu nga xam ne xamoo naxu xamoo dara loolu moom maanaam bu ko kenn def ci dina na xam daal ne xam ne maanaam yi lii la na xam ne maanaam yi lii la waaye nag benn ko kooku moom maanaam lu mat a wattandiku la maanaam lu mat a wattandiku sax la benn waaye ndeysaan nee na dama ko fekk muy tafsir naan bu ñu gisee yàlla naan innama yaxsha allahu min ibadihi ulama maanaam loolu gis nga alquran lu dansé ngi noonu dégg nga naan bu ñu gisee yàlla naan maanaam yàlla daa ragal borom xam-xam yi loolu aw déggin la ma ne ko loolu yàlla waxut loolu innama yaxsha allah lañu wax ma ko bii mu jiital la al ulama jële mooy faayal gi maanaam borom xam-xam yi ñoo ragal yàlla waaye yàlla ragalul borom xam waaye ñàkk a déggug naxu tax mu ne innama yaxsha allahu nga xam ne allahu jël la bëgg def muy faayal gi nga xam ne yàlla moo ragal borom xam yi loolu musiba la mbokk yi ala kulli xaalin lii nga xam ne mooy an taqulu ma jaana jekk-jekk rek ne an taqulu loolu taalil la day xillaal lan moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam maanaa dikk karahata an taqulu ngir sib ngeen di wax naan ma jaana ñëwaluñu min bashirin kenn kuy bégle wala nadirin wala kenn kuy xuppee tax ñu yebal yonente bi alayhi salaatu wasalaam xam ngeen ne ba wax yu ga daggee bu fekkoon ne fi la yàlla continue yónni waatu beneen yonente bu ëllëgee yamal xiyaam koo wax mu ne la maanaam yàlla yónni wutoon bashir yónni wutoon nadir waaye borom bi bañ ngir wax loolu tax na mu yónni yonent bi alayhi salatu wasalaam kon nag faqad jaakum ñëwal na leen bashirun wa nadir koo xam ne day bégle waaye koo xam ne itam day xuppe mbokk yi bu ngeen gisatee koo xam ne bégle képp lay def xuppe nekkul ci biir waxam joojee mooy fi leen ko fu ngeen gisee koo xam ne day xuppe képp te béglewut ba tey mooy fi leen ko diine ji ñaar la boole da ngay bégle ka xuppe bashir wa nadir da ngay bégle ñan ngay bégal mbokk yi fa bashir ibadi alladina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsanahu ñooñu la ñuy bégal ulaika alladina hadahumullah wa bashir muxbitin alxabtu mooy suuf ñi nga xam ne ñoo toroxlu ci kanam yàlla ñooñu la ñuy bégal wa bashir alladina amanu wax waaye doo fekk ñi nga xam ne dañuy mooy borom bi subhanahu wa taala nga leen di bégal déedéet ñooñu dañ leen di xupp li tubashira bihi almuttaqin waaye wa tunzira bihi qawman luddan nit ñi nga xam dañoo dëng dañ leen ci xupp waaye kenn leen ci bégal loolu itam lu mat a bàyyi xel la maanaam fexe ba
bëgg bànneexu doomu aadama tax nga ñëw di dégle rek te doo xuppe itam loolu du xanaa fa nekk bopp waaye du nekk alquran te boo xuppe itam na nga fexe bay xuppe ci wax yi ni ma ko waxee lu bëri bëri qul innama unzirukum bil wahyi ak hada balaagun linnas wa li yundiru bi ak wa uxiya ilayya hada alquran li unzirakum bihi wa man balag kon mi ngi noonu borom bi subhanahu wa taala teg ci ne wallahu ala kulli shay'in qadir maanaa yàlla lépp am na ca kàttan borom bi subhanahu wa taala ko am kàttan la ci lépp wallahu ala kulli shay'in qadir asalullah taala an yataqabbala siyamana wa yataqabbala qiyamana wa yudaa'ifa lana wa lakum al ajru wassalamu alaykum wa rahmatullah